nabi musa sallallahu alaihi wasallam di len bayilo xel nak denkane ñaar rek la ne di len bayilo xel li denkane ñaar dong la ba ci ñeuk moy ba ci ñeuk modi nanu xamé mindeef ak yalla nanu xamé mindeef ak yalla ak jaamu yalla ak jaamu yalla mindeefu yalla ak jaamu yalla duñu ben né mindeefu yalla ak jaamu yalla kat duñu ben mindeefu yalla mindeefu yalla moy ku yalla sak moy ki yalla sak andiko jamono andiko jamono wala yi yalla sak wala yi yalla sak ngadiko gis ngadiko ku ci nangu ta jaamu yalla ku ci nangu ta jaamu yalla mindeefu ak yalla nga mindeefu ak yalla waye do jaamu yalla kat waye kat do jaamu yalla dengen ma dengen ko ñaarel bi ñaarel bi jaamu kat jaamu yalla jaamu yalla moy ki nga xamne modi ka nga xamne gannaaw bako yalla bindé gannaaw bako yalla bindé muy bindé fab yalla muy bindé fab yalla nanguna jaamu yalla nanguna jaamu yalla tiaxan baxu tiaxan baxu digé aljana yi baxu digé aljana yi baxu dedet dedet buñ la digé aljana né buñ la digé aljana bum la té ligé yalla tam bum la té ligé yalla xana bu go yobbu walé yow xana bu go yobbu walé ha ha dana la jox million ne dana la jox million wala dana la jox milliard wala dana la jox milliard mu téré la xey wuti mu téré la xey wuti wa buñu tassé sa yaakar fo jëm wa buñu tassé sa yaakar fo jëm bu mu té kenn wuti ne bu mu té kenn wuti té lañu sante sëriñ bi té lañu sante sëriñ bi mom lañu sante talib bi momé lañu sante talib bi li war sëriñ bi mo war talib bi li war sëriñ bi kat mo war talib bi dengen ma dengen ma sun borom sun borom jaamu yalla lañu sant jaamu yalla kat lañu sant te kennal te kennal te xam ko te xam ko jaamu yalla te kennal ko te kennal te xam ko te xam ko motax cheikh alhadji omar waxna ci rimax motax cheikh alhadji omar waxna ci rimax neena neena bepp nit bu top nitu yalla bu top nitu yalla mu nek nitu yalla bu mat mu nek nitu yalla bu mat ak lu dara jam man te tollu ci yalla ak lu dara jam man tollu ci yalla te nango jamu yalla te nango jamu yalla boy fatu sa kol rek nitu yalla ba sa kol rek nitu yalla dañ koy dox dañu ko dox pour man la duma pour man la duma dengel wax ji dengel wax ndax nitu yalla yalla lañuy ande ak mom ne ndax nitu yalla kat yalla lañuy ande ak mom te yalla mi ñuy ande da wax ñu jaar fi te yalla mi ñuy ande da wax ñu jaar fi bo fa jaarul est ce and nga ko bo fa jaarul est ce and nga ko waji ci yalla dedet dedet mam borom touba ne ne mam borom touba ne buul jaay sa leer diko jënde lendeum buul jaay sa leer diko jënde lendeum kep ku jaay leeram jënde ko lendeum dana ko reccu kep ku jaay leeram jënde ko lendeum dana ko reccu lolay lan lolay lan tok croiser les bras tok croiser les bras ne serign bi ne serign bi dana def lepp dana def lepp dedet dedet bu don dana def lepp bu don dana def lepp du la ne jemal dara du na la jemal dara amna ku ma sa ñew ci seydul wujud amna ku ma sa ñew ci seydul wujud tok di xol seydul wujud tok di xol seydul wujud ba yag di joy ba yag di joy seydul wujud ne ko lan la seydul wujud ne ko lan la mu ne ko xana yaakar saram mu ëlëk xana yaakar kat saram mu ëlëk deeng nga ma Seydou wujud neko Seydou wujud neko ay wa dimbalé ma bari loy sujoot ak bari loy ruko ay wa dimbalé ma bari loy sujoot ak bari loy ruko moy dimbalé ma ngay jaamu yalla moy dimbalé ma kat ba loy jaamu yalla ndax ku ñuy jappalé né ndax ku ñuy jappalé day fekk mu japp day fekk mu japp a jappalé ma ja jappalé ma yegg ci yalla ma yegg ci yalla jappalé ma jappalé ma jubok yalla ma jubok yalla jappalé ma jappalé ma bokk ci diwan ma bokk ci diwan jappal ma bok ci gaaya ma bok ci gaaya te jappo yow mi ñuy jappal te jappo yow mi ñuy jappal du soti kat du soti kat jappale kat ñaara koy def jappale kat ñaara koy def da ngay japp ba nopi da ngay japp ba nopi ñu jappale ñu dal di lay jappal loloy ndenkane kat loloy ndenkane nan ko gëna bayyi xel nan ko gëna bayyi xel suñ borom wax na leer na suñ borom wax na leer na suñu wujur jangale na leer na suñu wujur jangale na leer na dara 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 lëndumatul dara dara lëndumatul nagn ko baye xel nagn ko baye xel nitu yalla yi ñew jamano nitu yalla yi ñew jamono yu wessu ak jamono bi ñom ñep lenn seen objectif lenn moy seen objectif jam yi bax te jubok seen borom te jubok seen borom te jamuk ndax ñu ngi may deg ndax ñu ngi may deg jam yi bax te jubok seen borom te jubok seen borom te jamuk te jamuk digé aljana yek digé aljana yek digé xéewal yek digé xéewal yek digé martaba yek digé martaba yek mané mané taxul kenn and ak kenn ci yalla nak kenn and ak kenn ci yalla dedet dedet
yalla xaru ab julit yalla xaru ab julit muy jaamu aljanna muy jaamu aljanna diko fi ba diko fi ba beugal aljanna beugal aljanna way jaamu yalla way jaamu yalla loy def lu ne na yalla tax loy def lu ne rek na yalla tax lolou nak nitu yalla tey sa loxo yeggale la ca lolé nak nitu yalla tey sa loxo eggale la ca ba nga xamne lu yeungu yalla ba nga xamne lu yeungu rek yalla lo meuna def ci yalla tax lo meuna def ci yalla tax bu boba nga jumok sa borom bu boba kat nga jumok sa borom lerna lerna lolou moy ndenkane li ne lolou moy ndenkane li war serign bi kat li war serign bi kat mo war talibe yi de mo war talibe yi de waxon nako fi ben 24 waxon nako fi ben gamu 24 ne len serign bi kat limay lijeenti serign bi kat limay lijeenti moy nimu jubo ak yalla moy namu jubo ak yalla ba meuna jubo ak gaay ak yalla ba meuna jubo le gaay ak yalla kon ñi and ak mom ni ngi koy dimbalé kon ñi and ak mom kat liñ koy dimbalé moy ñoom itam ñu jema jubo ak yalla moy ñoom itam ñu jema jubo ak yalla bu serign bi yexene yalla ki de da bëgg jubo ak yow bu serign bi yexene yalla ki de da bëgg jubo ak yow yalla ne xamna ko ndax mo ngi jema jubo ak man yalla ne xamna ko ndax mo ngi jema jubo ak man waye nga yexine yalla ki de da bëgg jubo ak yow waye nga yexine yalla ki de da bëgg jubo ak yow yalla ne mukk upp na def ki kat lima tere rek ci la yalla ne mukk kat ki upp na def ki lima tere dong ci la ne ah du soti kat du soti kat teyit nañ bayyi wax ne nañu bayyi wax ne cieur yu nitu yalla ya amone dem na jeexna cieur yu nitu yalla ya amone dem na jeexna du deug du deug melul non melul non yalla du jeex du wañe yalla du jeex kat te du wañe tay la loxom gëna tang tay la loxom gëna tang tay limuy togg tay la gëna neex tay limuy togg tay la gëna la taqul la taqul qazhabat qazhabat arbabuha arbabuha kullu man sara fi darbin fi darbin wasal wasal nitu yalla ba neena nitu yalla ba neena bul wax ne mukk ne bul wax ne mukk yon wa sakna yon wa sakna gaay reer nañ gaay reer nañ mune bul wax lolu ne bul wax lolu jaaral fa gaay jaaral jaaral fa gaay jaaral bo bayiwul bo bayiwul yegg fa gaay yegg gaay yegg fa gaay yegg bo bayiwul bo bayiwul rombu gaay da rombu gaay yalla wagnekuul de yalla wagnekuul de motax nak jarul yafus motax it jarul yafus ku ne gor gorlu ku nek na gor gorlu mag ñi jeex na ceri jeex na rek ñepp def ni ne mag ñi jeex na ceri jeex na ñepp def ni baxul baxul na ñepp gor gor neena ñepp gor gor li mag ña yoron la mag ña yoron fek ña xangi sax ci kaw suuf fek ña xangi sax ci kaw suuf du ñak ci loxoy du ñak ci loxoy am de ñu may deg la ñu ngi koy deg ku gor gor lu ku gor gor yalla jox la ci yalla jox la ci ndax yalla xamul santu ben yalla xamul santu ben li jenti wu ko sax li jenti wu ko sax Isa yonte Allah Isa yonte Allah Isa ak yayam ak yayam la jakarlo mom Yalla banu Israel nelen la jakarlo Yalla banu Israel nelen Yalla ne banu Israel Yalla ne banu Israel Isa mi ngeen di ak Isa mi ngeen di ak yayam mi ak yayam mi suma len bëggon duma te ñoy serigne sa kat te ñoy serigne sa kat ñoy ñu yaakar kat ñoy nan yaakar ñoy yonenti ya kat ñoy yonenti ñoy ñu bax ñe ñoy ñu bax mu ne mu no len ci dara ne mu nu len ci dara banu Israel yeen banu Israel ñoom itam mu nu ci dara ñoom it mu nu ci dara loolu mu tekki loolu mu tekki li jenti wul yeen ni nak li jenti wul yeen ni bopam ko ñor bopam kep ko ñor te mu ngi ci bopam kat te ma nga ci bopam ku jaar fa mu sant ku jaar fa mu sant jaar fa mu santane jaar fa mu santane jaar fa mu geureum jaar fa mu geureum dana la jox ne da la jox le te bu la joxe te bu la joxe nga xamne mom tay la loxom gëna tang nga xamne mom tay la loxom gëna tang waw waw ñom nangu nañu gaay ñom nangu nañu gaay amuñu tanki ginaa amuñu tanki ginaa bëgg yalla am tanki ginaa bëgg yalla am tanki ginaa dana sotti dana sotti yef ya dem na jeexna yef ya dem na jeexna moy yalla tanki ginaaw la yow yef ya dem na jeexna yef ya dem na jeexna moy yalla tanki ginaaw la yow te yalla kat amul tanki ginaaw te yalla kat amul tanki ginaaw nañ ko bayyi xel nañ ko bayyi xel gor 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 tek suñu bëtt fu sori ca yalla suñu bëtt fu sori ca yalla gor gor ci suñu aduna yi gor gor lu suñu aduna yi gor gor ci suñu borom gor gor lu suñu borom nañ jang fatiha nañ jang fatiha ñetti per salatul fatiha ñetti per salatul fatiha def kat yeenent bi sallallahu alayhi wasallam def kat yeenent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yalla ñaan yalla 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 jéggal suñu bakkar yalla na yalla jéggal suñu bakkar yi neub yi neub ak yi feñ ak yi feñ yi ñëkk yi ñëkk ak yi muccu ak yi muccu yi reey yi reey ak yi tuuti ak yi ñu tay yi ñu tay ak yi ñu tay yep
yep yalla nango yalla jekk yalla nango yalla jekk ubil ñu buntu xéewali bamu yaat ubil ñu buntu xéewali bamu yaat ubil ñu buntu xam xam yi bamu yaat ubil ñu buntu xam xam yi bamu yaat te jox ñu ko nak te jox ñu ko ubil ñu buntu leer yi bamu yaat ubil ñu buntu leer yi bamu yaat te tepp ñu ko nak te tepp ñu ko nak cër yi mu yor diko joxe cër yi mu yor te diko joxe yalla nañu ci jox bamu doy sekk yalla nañu ci jox bamu doy sekk bijaay nabi mustafa bijaay nabi mustafa mu boole ko teel ñu suñu tank mu boole ko teel ñu suñu tank mu tek ñu ci siratal mustaqim tek ñu ci siratal mustaqim may ñu inayatom may ñu ina ayato Bismillah.